maaleykum sama gars yi mbaa yow ngeen ci jàmm. Matar Diagne mooy étudiant bi ñu ne dafa xaru ca université Gaston Berger bu Saint-Louis. ay jege ñaalem nee nañ gis nañ ko 19h mu yor kurus doon xaar nodd. ñi njëkk a fekk ci néeg ba ab néewam nee nañ fekk nañ si jàdda bi lale ak kurus gi. moom daal bataaxal la ñu ne bind na ko ci internet bi di yëgle ne amoon na tawati jàngoro yaram waaye mettit woowu ci yaram wi taxut ko def li mu def. li ko ci gën a dugal mooy nit ñi wax ju ñaaw juñ koy wax ay jëw ak di ko xarab ak di teg ci deram lu ñaaw moom moo tax mu génn àdduna mu ngi jéggalu way juróom wu jigéen ak wu góor tey ñaan livre bi nga xam ne da ko bind lépp luñ ci am ñu faji ci way juróom wu jigéen bi nga xam ne dafa am AVC. ay jege ñaaleem ne ku xarañ la woon xale jàngkat la woon lii leen di indi laaj ndax société bi ñu nekk nit ñi wax ñu ñaaw yi ñuy waxalante mu dem ba wax ko ci ab bataaxalam dal ne ñii wax ci man wax ju ñaaw tey bu ma génnee àdduna ñoom ñooy njëkk a taxaw di def ci man ay témoignages. génn àdduna googu kawtee fa dal ci monde musique bi ndax Jimi Mbaye guitariste bu Super Étoile wuy jina boromam yàlla na ko yàlla yërëm. kii ñu fi rayoon fii ci Pikine juróom-benni alkaati yi ñu tudd leen ci yoon àtte na leen tëj leen ku ci nekk 3 ati kaso. ay mbokki waa ji nee nañ loolu du ci dal ndax sisma boobu dafa oyof. Cheikh Diba demoon na assemblée nationale doon wax ci wàllu budget bi profito wax ak ñi nga xam ne dañ koy teg wax ju ñaaw ci deram tanaan leen man président Diomaye ak premier ministre Ousmane Sonko duñ ma gën a gore wax ju ñaaw mën naa am fu mu jógee ñëw ci man waaye duñ ma mës a fekk ci gaalu xaj ma cay lekk. moom assemblée nationale nee na ñu ngi xaar Ousmane Sonko ndax lu war a tolloo 40 questions écrites ci opposition bi ak ñi ànd ak moom ñu ngi koy nekk ci assemblée ba. Sénégal deltu na ginnaaw ci wàllu corruption ak guerre ndax kon dolli nañ 2% daal waaye terewut ba tey ñu ngi ci ruus bi walaay ndeysaan.